Yo, it's the past, the present, the future. I brought the heat to these streets, laid it down upon this beat, and you can hate because you know us with the truth. Yo, it's the past, the present, the future. I've been a soldier all my life, ain't nothing new. I brought the heat to these streets, laid it down upon this beat, and you can hate because you know us with the truth. Bonjour, chers internautes. C'est avec plaisir que je vous présente à nouveau votre émission préférée, PPF Show, Past, Present and Future. Vous êtes en compagnie de Eva Chou. Tay nak gën guma len andil gën guma gan la soldatu bay bu maga mag dama koy bay rek mu présenter pom wax ñu mom moy kan. Yeah, check that man, this is your boy Langstar aka soldatu bay du nuyu gaay nek sur terre sur mer sur extraordinaire di wax jërëjëfé bay jëraw lak cheikh mamour essa job di nuyu wa bi record aussi ci invitation bi di wax assalam alaykum hip hop gal sen salamatu ondola le word wa gaay ki moy langsan. Walings, mu nga ñoo wax fi nga jotta jaar ba ak fi nga ak fi tay depuis kañ nga commencé rap. Yeah, Langstar mi ngi dugg ci peur bi ay 94 95 lañu gëna santé suñu bop ci mouvement hip hop gal sen parce que ma ngi créé won ben crew bu tudon DRC5 Dakar Rap Communauté. On était 5 membres quoi. Jamono jojo ñu gëna won ben single bu tudon Nafi. Parce que instant so xolé love mo gënon am mouvement ci hip hop bi parce que presque mën na ni ñëpp love lañ doon way instant bobu ñu defal ben sound bu cartoné won bo xamanteni ñu doon jé ay première partie daara ji dañ ko doon jé ay Cheikh Michel xam parce que ñu ngi won plateau xam événement yi fa amone ñëpp ay Lamine Gueye xam voilà quoi ay première partie PVS jëw nañ ko xam 94 95 ba 97 mo am suñu ben membre bu tudon Abbas DRC5 ndaysan di ñaan yalla sédel suñu kawam di ñaan yalla xare ko aljana ak kep kum fa fek mu décédé ben cousin moko poignardé mu décédé par erreur parce que ben copain la doon xéxal mu ñëw diko atté xama sa way jëm ko mu décédé sur le coup voilà quoi mu nekkon affaire buñu shogé won te xama tay peut-être mu naan ay boy lañu wone et tout xama bimu ñu shogé après gaay baye game bi quoi yeneen quatre membres yépp baye game bi man ma téy drapeau bi parce que dafa nekkon lo xam dama ko gëmone et tout xama ni man ufa ma téy flambeau bi parce que mission la bo xam dama ko wara égalé si la continuer ba 97 98 99 ma créé wat benen crew bu tudon DRC5 le même nom xama pour que le té flambeau bi 99 c'est la voyage quoi les me voyager fek man gaay commencé won nañ job bu intense gaay égalé job bi sama ginnaw ñom ñu génn album bi man len ciow jibul parce que mënu ñuma xaar xamuñu won kañ la ñëw et tout wa les bi ma retourner au Sénégal c'est la commencé man sama carrière solo quoi lolu mo indi carrière solo bi xama commencé job suma album di job ba ay 80 ma xol ba 99 2000 2008 c'est la guenne man suma premier album tudé ko gëstu len ma quoi pourquoi gëstu len ma parce que gaari ma don gis yenen facette parce que man dama téla comprendre la moy culture urbaine la moy culture hip hop gal sen la moy culture hip hop sax en général parce que dama don def ay publicité di ci gagner xaliss diko dougalat ci hip hop bi xama téra comprendre la moy industry music def ay publicité di def whatever di def ay pose photo xama di jaay sama image parce que nit bo nek artiste ba siw dafa am lo xamne lolou ngay gagné yow sa vie lu bokul ak music bi ngay def so xolé ay ñom Ken West dañ koy def mom moy sponsoriser Louis Vuitton ay ñaata at ay millions de dollars dañ koy fay lu xol ay Mos Def xama voilà quoi nga xol ay 50 ko xol Doto Drink parce que casque mi créé ak yoy man fofu la téla comprendre music industry la parce que dama jang culture dama ci gessu dam sen en fur et à mesure ñu dem may gën di gagner ba 2003 sa jox nañu fi meilleur l'homme de l'année ci affaire de publicité parce que ma upon publicité yima def Sénégal ci ay panneaux ay télévision et tout gars yi xam nañ limay wax quoi
affaire di avancer en 2 minutes ma génné sama album tuddé ko gëstu len mo quoi pour ñu parce que benen facette lañ mo doon gis parce que tay bo xol américain bi day jaay drop pour def ko ci investir ko ci hip hop parce que hip hop jaral nako ñu dañuy dem liggéey pour def ko ci hip hop ñu dañuy dori benen war pour def ko ci hip hop pour industrialiser hip hop bi lam sen lolou moma indi sama premier album ma ñafé ko ba tek ko xama ci ay difficulté yu metti parce que tamit jël sa mané def ko ci ben affaire bo xam dang ko bëgg ta sento go ci dara lolou du lu yomb quoi fo nga am volonté deug pour def ko quoi lam sen haa bi lolou passé album bi génn xama def buzz muy gëssu len ma def buzz xama 2009 après cela def ay tournée xama ta album bobu moma ubil porte bo parce que son premier va du lol momu yobone quoi sama yenen business momu yobone xam mais côté music son premier album momu ubil porte bobu cela signé ak ben label bu tuddu reflection sound bu nek sweden xam le nuit de parler bison momu mettone en contact ak ñom xam ñu commencé job si lañ commencé job man sama deuxième album parce que 4 ans ba 4 ans la guenne album 2010 la guenne sama next album bu tudone 4 appui defena xam gaay neew nañ ko bu baax you know what I'm saying di xaar en 2016 inshallah mu nek sama 3ème album ñu kay préparer ñi ci préparation presque paré nañ li ci dess sama nani beuretul xam bala quoi hip hop lim ñu jural bari na lim ñu may bari na ñun li ñu déssal rek moy ñu délo ko mom limu mom wa mais no gisé évolution hip hop bi par rapport ak dem jeune actuellement facile na ci ñom lol par rapport ak yeen dem li ngeen ko doon dundé. Yeah, en fait hip hop demb ak hip hop tay amna une grande différence parce que so xolé demb ñun bu doon enregistré ma ngi nuy ben grand tuddu Salmon ay 95 Galem mum dijélé won quoi Galem lañ doon dem di enregistré ay son ci ben magnétophone cassette dañuy dugg ci galé bi buñ duggé bay ba ay 18h 19h fekk xam suuf ci xawa sédd tuti du dugg mu tejj buntu yépp ni bu kenn sax noy bu baax you know sen pour ñu playel ñu enregistrer maquette en comme affaire yi metti won xam nga gaay dund ko dans la souffrance mais lepp lo dund lu metti après banex la banex après nakhar nakhar après banex lolu mo am ci live xam nga ñu faati ko ba tay ba tek ay affaire xam nga muy grand yi mo fi jitok xam nga ñun ñoo top seen tank parce que ñom si kané li non roy ñun bi ñe ñun su ñom lañu égalé mission bobu di roy si ñom ñom seen parce que ñom ay so xolé ay 88 bi année blanche bi di am Sénégal fi ci la gaay yu beuri viré wu dug ci rap bi muy ay crew yu bari ay crazy ay bibson ay newto france jamono joj la tudon ay positive black soul xam nga ci la gaay bari baye jang concentré ci hip hop bi ané bobu non xam nga ñun ñew tamit fekk lan ci mouvance bobu and ak ñom di tel len ñun def len ay reference ba tay mu jur li ni te ñun gis nañ gaay li non dacc ci souffrance you know what I'm saying xam nga par rapport ak rabu tay ya tout so dugé ci ben studio fu mel ni xam nga di nga xam ni tay ya tout quoi ya tous les matos qu'il faut gaay tamit kala nañu yaa ngi comprendre kon donc li dess rek moy ñu job quoi ñu égalé mission bi moy li sa grand bi doon wax sang dafa wax ben wax bu am importance do la ñom dem nañ ba paré légui li ñu mëna def moy délo ci ko hip hop bi délo ci ko hip hop bi du ay wax kessé quoi mu ñew tek genre ay label yu mel ay bi label xam def ci sen xaaliss xam nañ hip hop bi moy lool dem ak lool day nga ñëmé ñew investir lu tolli def ko ci hip hop gal sen ko hip hop gal sen dafa la wara délo jukal parce que li lañuy xaar ci move quoi du ay wax kessé parce que amna ño xamni mën nañ ko te duñ ko def tay amna ñu bari mën nañ ko pour délo hip hop gal sen jukal tay mais defuñu ko kon képp ku ci tek ben pas rek ñun dañ lay délo jukal di wax hip hop gal sen yalla fay sa yéene bi nga am pour dimbali ay jeune parce que dimbali jeunesse la que ça soit mu ñëw fay wala mu ñëw sax fay mo ya ma gëna know deal bi fi gaay yoruñu lu mat xam nga parce que duñ ay diplomate ya nga comprendre di wax na tay boy amna 1000 sans tay pour job amna 1000 sans tay pour def ay vidéo yu nice so delo en arrière touti da ngay gis ku def album bu mu genn mais du am ben vidéo som yep ci tape lay jaar fa doon def ngandi buzz mais tay pourquoi tay ñu am télé am radio am tous les moyens qu'il faut am studio yu ba te ñen ñi mo ñu def buzz fokk ñu respecter grand yi nga xamanteni ñom ñoo xal yoon ba tay ñom ñu ñew ñame ah man philosophe bobu lay démé quoi muy ça soit hip hop muy ça soit lu mën ti doon man xalé bu ndaw sax dama lay jox cieur parce que yalla sakul ko inutile quoi nit ku nek amna lu yalla def ci yow muy xalé muy mag muy old school muy new school ya xam whatever
mais respect dafa bax ci doom adam quoi ñom sen di wax ni ñom tay ño wara égalé mission parce que ñun duñ fi rabba ay 45 ans ñun ñi ngi ci yeneen ay projet duñ fi rabba 50 ans kon ñom ño wara ñow téy flambeau bi té flambeau pour ñu téy ko fo nga am gis nga buzz ak carrière bokul mo li wax chaque jour rek suma neexon man anytime ma genn ay 1000 albums ci ané bi mën na ko parce que mën na bind bu dé studio mën na dugg enregistrer mais affaire du lolou man dama am carrière musicale ta carrière nak li wax rek du course de vitesse course de fond la parce que gis nga ki jël escalier ak ki jël ascenseur mën ñoo bokk vision parce que ki jël ascenseur dana pain yek pain wachat mais ki jël escalier dina xam li xew première na xam li xew deuxième na xam li xew troisième na xam li xew quatrième ya nga comprendre fo gaay aussi ñuy baye xel ci lolou bëgg feul rek taxul nga feul quoi parce que so xol sama premier album 2008 93 ba 2008 ngay do genn album te pourtant mënon na genn mixtape mënon na genn whatever parce que xamna mën na quoi you know c'est outuñu won buzz dañu out carrière ta carrière dafa am solo si artiste même bo dé à 20 ans da ngay continuer di exister. Yeah man. Actuellement ak ni gemi démé ni Linkstar ci Obrek layam ou bien amna yenen activité yo xamantene mu koy bol ak rap bi. Yeah. En fait sama job moy lima rek yabo ci hip hop kessé quoi parce que man dama dem ba comprendre ni ben moment affaire bi aussi du té mic break rap quoi ay action la quoi action yoy non amna ay action yu bari yu may dox par rapport à game bi amna yenen action yo xamne man koy dox moy ay projet yu may bind amna ben projet bu tuddu mon avenir d'abord sur les enfants de la rue di récupérer boy yi xamne dañu fak di len delawar sen keur par surprise dina commencer daw ci ben télé de la place inshallah bientôt ak aussi xam nek ci ay yenen projet yo xamanteni suñ ko don wax tay fi duñ ci paré quoi mais sénégalais inshallah buñ fi yalla baye dañ xam ñun yene biñu am ak pour suñu rew parce que ñun jobal suñu man dama gëm sama rew parce que dama gëm li yarante bi wax quoi si nit bu bëgg rew neena bëgg sa rew dafa bok ci jaamu yalla parce que système bu yaqo nga nopi système bobu solo da nga d'accord système bobu ni muy doxé quoi te ñun suñu mission yamatul légui ci téy mic bi kessé quoi dafa yam ci ay action quoi te so xolé hip hop bi mi ngi koy def quoi gaay ñi def ay action ñi ngi def ay aide ñi ngi def ay social tu vois fofu la hip hop bi tollé quoi tollatul ci ay téy mic bi kessé expliquer pour yenn gaay comprendre you know what I'm saying baxna ci mais aussi dafa bax ci ay action ñuy def liñuy diglé ñukoy def ay action quoi buñ ko mëné quoi you know what I'm saying di wax ni new generation bi aussi xam nga rap bu jëk meloman mo amone quoi meloman da ngay dem concert pour hip hop mais leg lima xaw remarquer moy que ni hip hop dafa am leg ay supporter quoi you know what I'm saying parce que mëno ñew diw yek ngeen yuuxu ko sa rapper yek nga tacc ko quoi lo rek la bëgg bu fekke gaay mën nañ di mobiliser di wax ak seni mëna ni supporter quoi mais seni meloman que ni hip hop bu jëk amul won lol quoi hip hop bu jëk won family la won quoi ñepp yo so demone so ne ko meloman so demé hip hop ngay support ya xam muy lynx muy crazy muy simo muy whatever muy bibson ya xam hip hop rek ku def lu nice rek yow ko ngay support quoi après ñoy andat ñun ñepp def ngandi peloton groupe di ñibi ki jaar ni mu jeex après lendemain lolou lañ dundat quoi mais légui da nga gis da nga ñow concert gis gaay taxaw ci angle balé ñi taxaw fele wër ci mur bi nekatul show love la won bu jëk le rappeur ak public bi mais légui da nga gis ki taxaw ci angle balé ki taxaw fi frimé lool du hip hop dañu ñow pour show lotam mo fonk concertu tuba bi quoi so la seen concert amul tok dañuy show ba ñibi dañuy show ba mu jeex tak yow artiste bi lool dalay motiver dalay tanga joxe li nek sew yépp dang koy génné xama mais di show gaño taxaw courage le bras jakarlo ak yow xama du public yep ñokay def hein parce que jeune public bu ne you know what I'm saying mais yene say souvent lolou day am quoi musuma yek te ñaanuma ko yalla ñu yuxuma mais dama gis ñukoy def ay artistes ba ci demb rek ci top hour ci bi xama voilà quoi te lolou du yoon ñukoy def ay grand yo xamanteni xama amna luñu jobali pop na gaay show love hip hop rek mu jeex bo mënul tacc mais tel sa loxo mais bu yuxu parce que amna ñoo xamni même boudé ben fan sa def nañ ko ci hip hop mu nice you know what I'm saying man dal lool la am lumay wax boy
di wax aussi clash hip hop la bok mais le positif clash hip hop la bok kenn mënu ko jëlé hip hop gis nañ fi bibson ak crazy sama ñaari copain xam nga dañu clashanté ki ni départ volontaire xam nga ñew ké ñew tontu ko mais ay frères lañ ay frères lañ ñun trois ñoy and anyway xamna li mo wax ba bu fekkon positiveul mais ba tay kon luñu and parce que lool ranking bobu day dess ci ñom nga xol tay ben xoman ak ben bibson frère ennemi bi mais dañu clashanté nicement mais positivement mu jall rab buñ ko def affaire de guerre quoi parce que ben mic bi rek moñu bolé quoi parce que mënuma tay comprendre nga jappal nga don heda sama côté ma dé nga taxaw sama bamel dima taril ay l'ikhlas lolou yeuf nafiq la nafiq wessu lolou xam pisan love biñuy wota nañ ko def ci heddi quoi you know what I'm saying li daw sunu blood na don lu deug quoi li daw sunu mind na don lu positif parce ñoko wax ñoy wax peace and love mais na egg sunu heddi quoi ñepp nak yalla mo defé non aduna ñepp mënuñu jubo mais ñu jubo ci li nga xamantene moñu teunk muy ben mic bi mënuñu ko partager mënuñu ko xar ñaar ben mic rek moñu bolé moñu def family you know what I'm saying ba gaay bok nday bok baay xama ñu xamné hip hop gal sen bu gagné du hip hop links du hip hop kenen ak kenen ak kenen hip hop gal sen parce bo genn tay bo voyager duñu wax ay diw wala diw bo hip hop gal sen dañu wax le rap gal sen bo démé tay ci fnag yi fu mel ay parag yo non mais hip hop gal sen lañuy bënd mbalax sénégal lañuy bënd mbalax duñu wax diw wala diw kon donc dañuy fexé drapeau bi di flotter rek mu wër aduna hip hop bu yaato bu ngandé bu nexé ñun ñëpp ñoci gagné new generation bek old school bek new school bek ñëpp ñoci gagné quoi yaman wa links no gisé fonctionnement structuré label yi ak maison de disque on dirait que structuré dañu gëna multiplier wu té bu ci nekk mi fonctionner ou té nak mo romam eh ci daal man di wax aussi structure yi nga xam ñoo fi nekk comme ay bi label ak yeneen structure yi nga xamanteni ñu tuddu sen tour yépp en matière de structure gis nga ufa gaay ñu bok nday ñu bok baay xamal sama message yépp lool message de paix la parce que gis nga pour ben affaire pour mu dem fokk ñep ñu yaatalante quoi ñu am open mind parce que mënoni man sama structure mo baax benen structure baaxul lool c'est impossible affaire bi geej la quoi ñep xagn nañ ci ñep xagn nañ ci parce que structure moy fondamental moy fondamental bi nga xamanteni artiste bi ci lay basé wu parce que comme li nga wax sank rek gis nga koñ bu nek bu amé benen structure ba sama boy dañ ñew dima ko réclamer quoi underground dañ ñew sama gaal lu bari ni mo no am na structure bu nek sama koñ meñu jappalé wuñ ñu xam dañu sétan da nga ñëw ñu lay laj xaaliss da nga ñëw c'est bien vrai parce que ki ubi structure tam aussi xaaliss la fa def quoi mais aussi boy bi soko dimbalul ci financièrement mën nga ko dimbal ci mentalement waxoniko ni ngay jaar ni ak ni loolu lañ wax entrepreneuriat quoi parce que tu viens de loin ou bien tu viens de zéro ba paré nga yegg ba ci kaw té lolou mind mo koy def quoi du ay tok ñaxtu wala tok def li wala tok wax quoi té mind bob mingi ci structure kon donc war nañ ko mëna jëmbat ci xelu boy ba nga xamanteni parce que man université amna ñu bëri ño xam bu ñu def thèse dañ da ñoo sama galé ma tok ak ñom def ak ñom thèse ni parce que suñ ko amé quoi tu comprends wala mo tax structure mëna ñu yaatal affaire yi ba nga xamanteni ku su nekk sa koñ parce que amna ay étudiant wala ay étudiant yu fa nekk ñoo def defo ay formation yo xamanteni parce que amna ñu xam thèse yi fop lañu def suñu def sen thèse yaa comprendre ñu mën la yaatal lolu mën la ubbi lolu mais pour lolu entre hip hop bi avancer moy chaque jour limay wax rek fook ñu ubbi heurt yi def ci peace and love bi ñuy wote bu baña melni ben yere bu ñuy sumé ko sol da gaay yaatal xol yi quoi da gaay def open mind so gisé tuba bi raw yi en time dama koy wax dañu raw parce que suñu gisé ben boy mi ngi ci par bi nek ci bir ñu xol ko mu xamni boy bi li nek ci bofum yaatu na te buñ ko gëné mën nañ ko exploiter mais gaay di ñëw jël ci la tek la tabax ci yow nga tabax kenen tabax kenen mais loolu moy industrie mais boy bi ayna boy bi da bu feulé duñu arranger ñun gaay après gën la deugëte gën la sul mais kenn la sul hip hop di avancer kenn la industrie di gën di yaatu mais so défé rek kenn gis na may wax ni dimbali nit hein parce que joxe metti na de mais nang mo gëna metti quoi parce que bo défé tay ben nit yo jappal défar nga million de personnes parce que ki nga défar non
day gën defraté koku defar kenen koku defar ke parce que esprit bobu lay yor mais nek boko defrul rek bis bu doy ba am dana man kenn dimbali won duma dimbali kenn parce que esprit taré bobu après moy tagué sa bir mind légui yow il suffit que yow nga defar ko lolu ci jikko bobu rek bo li ma wax rek gis nga rap billahi rabbul ay yonent lañ parce que amna luñuy def ci bop nit han man dama ko xol sama bop parce que amna ñu bëri ño xam na lañ yobu tay ñu tarbiya à travers mes sons barki cheikhul islam TV la nek ga nañ xam limay wax du ben du ñaar du ñet ño xam dama leen yobu ñu tarbiya à travers mes sons à travers mes lyrical ñu défor aussi nga tax ak ñom ñu wax la ko ni man duma déggé nga wax li ak nga wax li sila défor sila bayil li sila bayil li sila bayil li mais donc où est le problème man parfois je me demande mané man la motax mbalax bi ëpp mbalax bu ñak fayda bi hein rawju ci lepp da nga gis gëna ben single def tourner européen am auto louer appartement mais ñun ñuy def musique bo xamné mo gëna dëggu ci monde bi nga xamné kamil la mais mënuñu avancer ben pas man sama pose la question ma personne lay waxal quoi man damay tok man ñun ban problème lañ am quoi ban lan lañu ñun lan lañu wara def te defuñu ko ap da ngay rand ko ni ko ñun dañu bolo wul quoi ñun rek ngay dégg ay bif anytime ñun rek ay deu ayul ki xamul dara ah way ki du dem ki li dañ dem ba jël slogan bobu def ko ñun suñu rew du dem bëgguñu kenn dem mais nit bu amé talent limi def mu mën ko même boko lovel yow mom en tant que personne mais lovel limi def mais fi hédé bi dafa bari quoi bu don taxul bi dafa bari u fa ñu koy wax nañu yaatal xol yi quoi xamni bo li wax sank rek dañ lay xéde ba paré nga déju taxaw sa bamél mais c'est grave mon nek suma la show love c'est comme ak yow dara quoi yang ko bra motax live bi hein ni sunu hip hop bi do u fugu jëmbatar ko bu baax mo li ma wax rek u fugu ñu amna ben terme mo doon utiliser tan yi rabbi u fugu ñu u fugu auditer wat ko rasat ko formaté wat ko quoi formaté wat mayni formaté wat xoli ñun ñep ñu bokk nday ñu bokk bay gis nga buñ ko defal 1 mois do di nga xamni musique bi ñu def du musique chaahan te musique bu am doole la quoi parce que anytime ngay fayatal pour ce rew anytime ngay jëlé fi système tek benen système du musique chaahan moy def lolu quoi bu dëkk bi tangé rappeur ngay gis ci mbéd mi bu dëkk bi metté rappeur ngay gis ci TV ñoy kaas ñoy mer ani benen yeneen xéetu musique yi ñi seen kër teud di lek seen mari def seen tournée mais ñu dafa melni ñun amuñu barké quoi loolu la mëna wax quoi musique bi ñu def dafa melni amul barké quoi parce que mënuñu ci jarruñu mais dañu waxane deug buñu wax nan ay genn nañ ci genn ñu ñun bu fekkon ligéyu rap rek lañuy def kon torox nañ bu yak quoi you know sen genn ñu ci bo amé tay ben concert ñu fa 300,000 wala 1 million bala ko amat 10 ans mais kon genn ñu ci te moy musique bi nga xamanteni mo waron ëpp limi fay tay Sénégal so démé tay ba droit constitutionnel bu États-Unis ñu def ci hip hop parce que ñom liñu fayton daf leen dello jukol tay ba ci France ak lepp fête de la musique ñom dañ leen di fay xaaliss bu bari parce que dafa am luñu contribuer ñom seen dëkk mais ñun dañ ko contribuer lu ëpp ñom liñu contribuer mais jaruñu ñu dara parce que moy lan ñaari patch lay doon ñi buñu akimo dañuy dem encaisser xaaliss def seen poche ilé ñu def ko industrie ñun bëgguñu xaaliss dañu bëgg lé comme lu melni fête de la musique ñu wo artiste yi nek hip hopeur yi nek Sénégal yépp waxuma la Dakar yi nek Sénégal yépp ku nek région ba nga nek maire bi wo la fay la cachet waxuma la ay 200,000 ay million nga mën sé jar ñew mën sé dundu mais dafuñu ko dañuy dem encaisser def sen down jox gaay ay transport ay 2000 ak ay 5000 ak mais lool du industrie moy yaatal moy open bi ñu ngi dégg affaireu nouveau bureau bi ni dégg na jox nañ leen 300 ñu xol 300 millions ay structure yu mel ay bi label def ci ay millions sen studio parce que lool la fi gis parce que xamna matos yoron na studio mais ñew yokku len doole dem ci benen structure yokku ñoñu doole parce que étude ñoy base ñu dañ ñew rek dugg ci joy rek rap dem ci benen structure yokku len doole dem fenen yaatal affaire yi mais kon légui affaire bi avancer mais duñu ko def da kay jël takku sen down di jox gaay ay 2000 ak ay 5000 mais c'est dommage hein, pour hip hop gal sen c'est dommage da ngay wax ba dof yow mais ñi ne ci kaw toujours ñoy xoj ñi ne suuf te lool mënul ko ne di nek foñu won boy yoon bi ba xam ñom buñ fu jugge boy xam wey bi xam lan lañu wara def ak luñu wara def dafa lay ay formation et tout mais c'est dommage hein, pour hip hop gal sen c'est dommage man yene bi ma ci am
Voilà quoi. Chers internautes, vous êtes toujours en compagnie de Eva Chou dans votre émission préférée, PPF Chou, avec comme invité du jour, Langstar. Je vais vous parler de votre famille. Si le nouvel album de Boubi Wadji Gené, tout déco, Fallen Soldiers. Je vais vous parler de mon troisième album. Son troisième album est tout Fallen Soldiers. Soldats tombés, quoi. Gars, ils ont décidé de nous faire game. Parce que souvent, gars, trois personnes en Japon, moi, Pakoti, Demsi, Alessi, Pakoti, Las, MC, Bourba Djolof. You know what I'm saying? Gars, ils ont décidé de nous faire game. 15 personnes qui ont décidé de hip hop galsen. À 4 DJ qui ont décidé de hip hop galsen. Nous avons DJ album B, tout Fallen Soldiers. Gars, ils ont décidé de single B, man, à faire une idée de job. Di wax ni li dess sunu ginaaw li dess sunu kanam moy kan ni préparer album bi def ay tournée nationale ak internationale inshallah album bi egg fep quoi aussi ñu am sunu kawé sunu ndior ci hip hop gasen xam parce que sunu mission moy yobbu hip hop gasen fu nek quoi mo li ma chaque jour kan man même bu mu démé ci kané ak français ak suédois whatever man sama kalam la yobbu quoi parce que kané ñom dañ do jox sen produit te anglais lañ ci lak té ñun déggu ñu am ñoo xam déggu sen lak fini mais téw lañ koy move mo li ma rek c'est que musique fond la ak forme su fond bi fondamental rek après fond bi gars dañ koy bounce té sani album ma ko jobé ben label bu tuddu Hand Squad Record bu nek États-Unis Bronx donc c'est di nuy sama gaay fo ñom badou kan et tout xam di wax kan ni album bi ñu ko xaar inshallah avril inshallah lañu bëgg xam genn produit bi xam joxo hip hop galsen joxo melomanu galsen hip hop yépp xam wala quoi di wax le futur aussi hip hop galsen kani yalla avancé ba gaay dawal ay x6 tak ci misi xam tabax ay galé parce que yeneen musique gu chaahan ñing koy def kon pourquoi pas musique bi nga xamni moy musique gu deug di yété di conscientiser di éduquer xam aussi warna mën lu raw lol sax war nañu mëna am sax ay château quoi you know sen bo xolé tay américain sen musique dañ ci dundu xam ay milliardaire lañ ci parce que musique bi ñu def mo positif donc pourquoi pas ñun ñi nga xam ñokay def fi aussi ñun mënañu ci am lu raw lol sax parce que défar nañ ci ay nit dama téla nek star man gis na possibilité bu nek pour am xaliss pour dëngal mais cheikh ibrahim mo limay wax rek gis nga nit bo amé wéru way dafa am lu bëri lo xam dañ daf koy def ci yow da lolou dañ koy santé sunu kilifa diiné muy mam bamba bu kunta omar fitu ak bañass ñeen gëm deug waxuma ay talibé ñeen gëm deug amna lo xam def nañ ko jëmbat nañ ko ci ñom lo xamanté du xaaliss moy fëgg di ubbi seen buntu quoi you know sen ndax am pire mo am yalla te ñak pire mo ñak yalla quoi te yalla ñu yalla bolé ci ñoo xam dañu am yalla pire ndax boko amé rek def na ñak ko dara quoi mais tamit yalla mayñu alalu aduna ba nga xam dañu mëna tabax ay jakkat dañu mëna yobbu sunu wajur yi makk dañu mëna gëna azaka dañu mëna dimbalé ay doomu adam parce que lo tamit xaaliss aduna mo koy def quoi te yalla mëna ko te yalla ñu ko yalla defal ci barké Mawlana Cheikh Ibrahim di nuyu wa bi label xam di nuyu aussi sen structure bi di wax ni xarsi xam man damay titien saare dama gaay isu wer nañ jël ay millions yi gaay def ko ci ben structure di xaar yalla xam ak hip hop bi ni mu deme ni xam ay mayam mo fi upp ak jappale ma xam wala quoi mais peut-être grâce à hip hop gal sen yalla mën nako quoi te yalla ko yalla def di nuyu sama yaay merne am fay jigen di mon gor di nuyu sama wa xar yalla yep sama côté père xam di nuyu wa maris di nuyu khadim sama bro you know sen xam di nuyu aussi sama famille yep di nuyu wa bi record encore une fois di nuyu aussi sama soxna khadi sar camara xam nuyu jigen aussi ju mon gor duma deggal xam one love sama love yo gal sen one love ya jefa bay jere jefa bay jaw lak sa mamour essa job check it. Voilà, chers internautes, c'est ce qui met terme à notre émission. Je vous donne rendez-vous très prochainement avec d'autres invités sur Biricot TV. Vous étiez en compagnie de Eva Chou. D'ici là, portez-vous bien. Yo, it's the past, the present, the future. Oh.
I've been a soldier all my life, ain't nothing new. I brought the heat to the streets, laid it down up on the street. And you can hate because you know us with the truth. Oh, it's the past, the present, the future. I've been a soldier all my life, ain't nothing new. I brought the heat to the streets, laid it down up on the street. And you can hate because you know us with the truth.